dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. la hawla wala quwwata illa billah. yàlla pour mu sawar di la jox dina bëgg loo mën a am mu bañ laa yéem waaye bu yéegi ni loo am mu yéem le rek doo ko ñaan lum la gaaw may. ndax fi mu indee laa hawla wala quwwata illa billah mooy nit ka mu mayoon mu am ci tooli bir ay verge yu kenn xamul nu mu toll lu nee na ci mooy xool di kañu nag ca ñetti des ana aktharu minka maalan wa a'azzu nafara. yàlla ni ko gaawtu nga bul gis li nga am walaw laa id daxalta jannatak qulta ma sha allah la hawla wala quwwata illa billah. ok yàlla ni ko la gënoon mooy ba nga duggee te xam ni sa borooma la ko xéewale nga ni ma sha allah bu ko soobul woon du mën a nekk. kon nag moom mi mu soob ba mu def ko du man du keneen la hawla wala quwwata illa billah. boo ko defee rek mu am lu mu def parce que ida kana shukri ni'matallahi ni'matan alayya min ba'du qad yajibu ash-shukru فكيف بلوغ الشكر إلا بفضله وإن طالت الأيام واتصل العمر. ndeysaan waa ji ni waaw yàlla du doy xam nga ku yàlla jox ba mujj nga naan ko waaw du doy. yàlla ne koy reconnaissance bi rek dégg nga loolu reconnaissance bi rek ndax bu dee lu ma la defal nga wan ma di ma yëg nga li ma la defal mu ni ko ay yëg nag waxuma nga wax ko ci sa xol. c'est ça qui est important. seen góor ga moo dégg yu kenn xamul mu ne al i'tiraafu bil jamil huwa muqaabalatu kulli jamilin bi nashatin mithli nee na yàlla sant ko kenn du ko defee ci làmmiñ da ngay fexe ba xéewal gu mu la defal ak yiw gu mu la defal ku la jege nga jëfandikoo ci moom lu ñëpp gisee loola ci moom. loolu tax nag bi ko waaj ne waaye yàlla du doy mu ne ko yaay yëg li ma la defal moo tax feek yaa ngi yëg rek may dolli. kon ko kon di dootul jeex ni insha allah loo ma defal ma yëg ko waaye yëg gi mooy ku ma ko bokkal dana feeñ ci moom. kon nag la hawla wala quwwata illa billah looloo tax ki am alal di ko tiitaroo ci sa kaw nee ko la hawla wala quwwata illa billah. ki am fetal di ko tiitaroo ci sa kaw nee ko la hawla wala quwwata illa billah. waaw doon nga dégg góor ga wax leen ko ca walay ndeysaan seen foire ba la xawfun alayhim wala hum yaxzanun awliyaullah lay wax ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. dërëm du leen jënd fetal du leen ndàq ndax la xawla wala quwwata illa billah. yàlla wax la wax bu simple bala muy ñëw ci code bi mu ne la ku ma yëg ci yow nga am yittey gëstu alquran am yittey di ma fàttaliku ba dara xew nee na bis boo amee soxla bul ma laaj. waaw ku ma yëg ci yow nga am yittey gëstu alquran wax gëstu alquran wax luñ ngay jàng di tererari
mi nga xam alquran li muy jariñ jullit lan la nga xam li nga ci war a utiliser ak li nga ci warul utiliser li nga war a doxali sa dund mu di la yee di la bàyyiloo xel nga boole ko fàttaliku gi ngay fàttaliku sa borom ci azkar yi yàlla nee na ku ko saxoo te muy dëgg nee na boo amoon soxla jarul nga ñaan parce que dinaa la jox la nga soxla ba noppi ba jox la loo soxlawul